bu fekkee ni kilo ceeb mi ngi ci téeméer 500 francs la kilo ceeb bi jar léegi kon non dañuy waxtaan non c'est que ça dafa mel benn bu ndaw comprendre nga léegi man ni tey Sénégal lan fan la war a Sénégal war a toll ci développement fan la toll ci développement ba ñu war a bañ président bi taxaw na ñett ne kenn waru fi wax lu ñuy criminaliser homosexualité parce que day xool puissance étrangère yi wala fële ay Nations Unies wala lu naqari tubaab bi gisuñu ko parce que réew mi nit ñi sonn nañu lépp cher benn bu fekkee Sénégal neex na émergé da nga naan ni basculer dem Touba ñi di naaw dem fu nekk est-ce que jar na tamit ñuy légaliser homosexualité Macky Sall waxi dépénalisation ñun waxi criminalisation lañ koy wax dafay dox ci maanaam Sénégalais yi li muy def mooy contradiction la moom muy wax ñu dépénaliser non kenn du ko dépénaliser waxuñu loolu dañ ne la nga criminaliser parce que boo ko criminaliser comme ni nga criminaliser viol criminaliser ko vol de bétail kon Sénégal am jàmm parce que ñun loolu lañ bëgg parce que góor jigéen ñi saa bu ñu leen jàppee dañu leen bàyyi dañuy jàpp imaam yi tëj leen plus ay 10 jeunes 12 ñu ngi si kaso bi xam nga lu tax parce que dañoo demoon Mauritanie jàng alxuraan sax nga gën ko faa tardé ca kaso ba. waaw non. léeg-léeg nga jàpp ko ba noppi mu ne gis nga ni ma gaañee fii. mais waale na ma. mais ça ñi jàpp daf ma luqi. waaw saa yoo kañ ngay seet. am na. Karim xam na. ça amul grand li ma ko bëgg a wax mooy. c'est-à-dire fi ñu toll nii affaire dafa toll foo xamante ni il faut ñu dimbalante quoi parce que dañuy profiter def di daw vitesse boo xamante ni pour leurrer di nax Sénégal yi di leen bluff. te ñun dañu bëgg a xamal président Macky Sall ne ko. combat bi nii bakkan lañ ci teg dañuy déterminé wu. te li ñu bëgg mooy Sénégal dinañ criminaliser homosexualité ci nii wala ci nii. mais est-ce que yéen jotul seen mouvement yi parce que am ngeen kaddu am ngeen mbooloo. mais amoo leen baat. maanaam fa ñuy dogalee kaddu ak baat du benn. mais nekkuñu ci wolofal xoola amoo leen baat ca fa ñuy dogalee ci réew mi. maanaam fa ñuy signé loi yi ak di ko fi léegi est-ce que jotul ngeen jéem a dugg ci kuréel yooyu. bu ëllëgee mbir mi balaa muy egg ci président sax comme assemblée ngeen am fa ay kaddu yoo xam ne tey jii di ngeen mën a doxal li ngeen bëgg est-ce que élection yi jëm ci législative yi loolu bokk na ci yenn sumb bi ngeen sumb pour mën ci egg. waaw xam nga man maa ngi ko expliqué l'autre jour fii si plateau fii laa toogoon sama wax ma ne man Abdou Karim Gueye législative yi di ñëw man naa def lépp lu ma mën pour nekk député assemblée nationale waaw su may taalati drapeau gendarme du ma téye su ma yoon jàppee ci manifestation pour Sénégal du ma am immunité parlementaire kenn du ma defee rek ci yu ñàkk fayda yi quoi. ànd sàmm sa bopp kay ngay doxee. non c'est-à-dire loolu nga bëggoon dégg te loolu nga bëggoon wax quoi c'est-à-dire des fois day baax yow tamit nga am tuuti éthique ci sa liggéey. nga xam ne man dem fi may taxaw foofu dafa xeexal Sénégal. ñaata at maa ngi xeex. ñaata at ñu ngi xeex. loolu mbaay mën a wax ni Karim depuis lors mi ngi xeexal réew mi loolu moom. kon man mérité na nekk député toog ci fële parce que loolu ñu mel ni Karim ñoo war a nekk ci assemblée nationale ñu mel ni moo tax bul dem ak c'est que xam nga c'est que sa genre yi nii moo tax ñoom c'est dangereux Omar mi il est dangereux ce gars non il est dangereux Omar li Karim wax dëgg la Karim yi dañu war a nekk assemblée nationale ñoom lañ soxla ci assemblée nationale mais pas député yi nekkaluñ fi kenn non li maa koy toog c'est-à-dire xam nga dafa am loo xam ne paay man ànd sam jikko yi boo nee politique rek paay ne non ñun politique ci la ñu il faut ñu politique non c'est que ça kii Karim la tudd. voilà allez-y. man baat boobu duñu politique. déglu may sikka la déglu may sikka la xam nga lu tax duñu politique. expliquer leen parce que 4 minutes leen dese. parce que bu ñu waxee loolu après yow da ngay taxaw naa la non fi ne léegi seen bopp ngeen fi nekkal te du ñëpp ñoo mën a dëpp yenn waxi ci média man ab rapport la man loo ma sànni waat la ko mais loolu du ñëpp ko mën am na ñoo xam ne boo leen ko waxee sax bu ñu ñëwee ba seen kër mu ngeen feer ba rey leen ñun ñi bokkuñu te ñu ma lay wax ay nitu diine lañ moo tax loolu moo tax mais man politique politicienne bi laay xeex man politique Seydina Mohamed laay def fekkee Djibril War moo gën a mérité salaire u député ma xam ne Sénégal bëgguñ lu baax mais sa leader Ousmane Sonko lu mu ci def moom non dégg mooy sikka la sa leader Ousmane Sonko la ci affaire criminalisation bi lu mu ci def dégg mooy sikka la dégg da ngay dem nga laaj ko Ousmane Sonko yow doo dem la xam kan moom man leaderu nitu dëgg valeur bokk ànd sam waaw déglu non da mooy déglu man bokk waaw mais Omar nag plateau bi yoonu Ousmane Sonko nekk ci bàyyi ko mu eggali question am réponse am quand même c'est que man posé lu la ne mais ba may tontu man moom posé lu la ne mais ba may tontu man may tontu rek man su ma tontu am problème waaw dama ne la man Abdou Karim Gueye man sama leader Seydina Mohamed la sama parti islam la billahi wallahi wa rabbul kaaba moo tax nga ñëw waaw mais déglu si mystique déglu mais déglu ma tamit mais mënoo ko déglu loolu waxu suuf la waxu suuf loo ko yëkkatee ci kaw déglu ma waaye tamit alors en tant que journaliste buy sulli bu yow yaa fi dàq ñu ci waxu suuf lu la waay wax ci suuf nga man dama bëgg daaneel la dama daaneel quoi s'il te plaît man
lenn xam naa ko mu taxaw mu wérte wóor mooy képp homme politique bu mu mën a àndal li tax ma àndal yaakaar ne dama taxaw waay yéen tamit yow mais ànd ma ànd ak ànd sàmm jikko ànd ko nit valeur ànduma ko kenn léegi nag bu fekkee da nga bëgg a xam lu Ousmane Sonko wax ci góor jigéen demal yow nga woo ko nga teg ko fii nga laaj ko man bokkuma Pastef yoruma seen carte membre Pastef man activiste la bu bokk Ousmane Sonko gis ñoom fu ñu daje ma ànd ak moom bu ko wàccee ma boo ko fa dem léegi Bamba Fall sànq da nga kaa tudd lu tax nga tudd ko ci foofu ngay jeexale Bamba Fall waaw non dafa def choix neen dafa bëgg jàpp ci réew waaw man Bamba Fall dama def xam nga la moo may fi loolu wax ko ta dooree mais dafay bëgg jàpp ci réew mi wax ko ta dooree mais ça xam nga lu garaaw man man waa Médina laa quoi man pour Bamba Fall dama ko woo téléphone ci élection yi gis beneen gaan bi Cheikh ba di campagne ma woo ko ne ko mais man gis ma la yow fii gis ma fi kenn ku waa kër Macky Sall da ngeen war a génn ngeen campagne askan wi jàppale leen parce que il faut ñëpp jug ñu wan Macky Sall ne ko peuple bi mën dañuy voter contre ndekete Macky ngay jàpp ndekete man Macky Sall laa doon jàppale to déggoo ma de Bamba Fall woo naa ko tey boo ko laajoon téléphone ma gis samay appel tellement man dama dem ba cortège bi ñuy def kii caravane sax pour gagner na daf fekk ma julli géej ci jàkk ji ba pare mu romb rek man xam naa topp ci cortège bi sax ba filmer ko ba envoyé ko félicité ko parce que mais li ma metti mooy ñun ñëpp dañoo voté ba pare Bamba Sall nañu waaw voté ngeen ba pare tour ñu ci mbalit mi ñun loolu la def il a trahi waa Médina ndax lan ministre conseiller quoi conseiller Macky Sall xam nga Macky Sall du déglu Bamba Fall ñi ko gën a kawe sax Macky Sall doon déglu waxtuma la Bamba Fall maa ngi daane lay si rek imam Alioune Badara Ndao d'abord le 20 bi 9h Obélix place Sidi Lamine Niass man maa ko tuddee place de la nation dimanche lay tombel moo wax sénégalais yi xoola lii moo ëpp doole coupe lii moo ëpp lii valeur la lii ngëm-ngëm la lii principe la bu ñu bàyyi kenn di fooyee suñu Sénégal parce que foog tubaab bi gis loolu foog Macky Sall xam ne askan wi bëgguñu góor jigéen beneen bi mooy le 28 dañu woo imam Alioune Badara Ndao convoqué ko imam Alioune Badara Ndao ku ko laal ànd sàmm jikko yi nga laal nitu dëgg valeur nga laal jullit yi nga laal yonent Yàlla Muhammad nee na ki gën ci mooy ki jàng alxuraan bu noppi di ko jàngale kon billaahi imam Alioune Badara Ndao ay cara xam yu dagg 10 ans ñoo gën Macky Sall kon nag ñu jug ñun ñëpp ñu ànd ak imam Alioune Badara Ndao kon ñu gunge woon Sonko gunge ko Barthélémy Dias taxaw ko nee na du ngeen ko ci laal imam Alioune moom xam naa ni Alaaji Sidi Lamine Niass dina ko manqué moom dina ko manqué ndax